kontaan na ci yéen tam bu baax a baax mbooloo bi yëpp tam dañ kontaan nañ nee na nii rek nag ngeen xaama di def ñu ñaan yàlla nag yàlla na leen yàlla fay yiw yiw ji nag tàmbalee ko ci yéen ba ci seen kilifa yi ba mu yegg ci kaw ñu ñaan yàlla laamu ngu ceerno woni e duwanade yàlla na yàlla def barke ci njaboot yi yàlla na yàlla tam yokku kóolute gi ak confiance bi ci biir liggéey bi ci daraja yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci barke Cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu nee na Ceerno kontaan na te bëgg na mbooloo yi nekk yëpp te bëgg nañ kontaan nañ ci biir bëgg Ceerno ak kontaan de Ceerno bi ñaan na tam ñu ngi ñaan yàlla nag yàlla na bu ñaan yi ku nekk ci yéen fa mu nekk ci liggéeyam yàlla ko ci yàlla defal barke yàlla tam yokk ko kóolute ci biir liggéey bi ci daraja yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen yàgg ñëw fii di sonnal Ceerno di sonnal jullit yi yàlla di leen fay Ceerno di ñaan di bépp di ñaan yàlla di nangu ñaan yi alhamdulillahi rabbil alamin nag den ngeen yàggal nag nuyoo yi ko ci seen kilifa yi ko au commandant de gendarmerie ko ci mbooloom kilifa yi yëpp ñu leen di nuyu di leen ndokkeel ci bésu korite bi di leen tam tatagal di leen tam balu ak di leen bal ak di ñaan yàlla ñu yàlla boole ñu ñëpp baal ñu yàlla tam baaxal na ñu yëgal ñu suñu biir yëpp ak naka la yàlla yokk leen tam yokk leen tam mën ci liggéey bi noon e duwano laamu o fof ceerno ne duwano sécurité o o wi fatiha e salatul fatiha آمين الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته